Sëriñ Saalihu Mbàkke Sëriñ Saalihu Mbàkke mi ngi gane àdduna bisub àllarba fukki fan ak ñett ci weer wi di weeru digg ci atum 1333 ci gàddaay gi àllarba fukki fan ak ñett ci weer wi di weeru digg ci atum 1333 ci gàddaay gi ci dëkk bu sell boobu di njaareem dëppook mercredi 22 septembre 1915 mercredi 22 septembre 1915 Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke doomu soxna Faati Jaxate la ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul keroog bi mu feeñee jamono ci njaareem Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim Sëriñ Muhammadu Jóob Dagana la woolu ngir yónni ko ci soxna Faati Jaxate ngir mu dem fa kooku feeñ jamono wutal ko aw tur Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim mi ngi doon wax Sëriñ Muhammadu Jóob Dagana bu demee mu tudde ko Saalihu Sëriñ Muhammadu Jóob Dagana moo wutali woon aw tur kii di Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke ba mu demee mu tudde ko Saalihu ginnaaw bi sax def na ak way ci feeñu jamono Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke googu ñu teewlu way yi ci Sëriñ Muhammadu Jóob Dagana defoon ginnaaw bu mu wutalee Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu aw tur ba noppi صالحا باخ لنا جاد به صالحا أبقاه صمصا في شمع داره يدخل منه وجهه كارها أبقاه مكملا له هديه mubarakan saxan saaliha Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke am na ñu bokkal kii di soxna Faati Jaxate ñu ràññee ci Sëriñ Abdul Quddus Mbàkke ibnu soxna Faat Jaxate ibnu Xaadim Rasuul soxna Taahiratu Mbàkke bintu soxna Faat Jaxate bintu Xaadim Rasuul ak Sëriñ Abdul Baaxiyu Mbàkke ibnu soxna Faat Jaxate ibnu Xaadim Rasuul ak moom Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke ibnu soxna Faat Jaxate ibnu Xaadim Rasuul kon ñaar ñu góor la bokkal waajuru jigéen ak kenn ku jigéen ak moom muy ñeent te dal lii di alxuraanul karim waajuram Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim moo ko laaj lu ci njaareem dalal ko lii di alxuraanul karim ci dëkk bu sell boobu di njaareem ginnaaw bi nag la woolu nijaayam Sëriñ Xamsatu Jaxate jébbal ko kii di Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke ginnaaw bu mu ko waxee nag ay wax ci moom ci biir daara jooj nag am na ku ñu doon wax Sëriñ Alsaan Jaxate moo jàngal kii di Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke alxuraanul karim ba mu bind lii di kaamil bi ci ginnaaw bu fi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim bàyyi ko lu ko jiitu nag kii di Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad Mbàkke Sëriñ Suhaybu Mbàkke ak kii di Sëriñ Abdul Samad Mbàkke ñoom ñeent ñooñu fekkante nañ ci daaray Sëriñ Amsatu Jaxate jooju waaye nag laata Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke di bind kaamilam mook Sëriñ Suhaybu Mbàkke fekk na kii di Cheikh Abdul Ahad Mbàkke bindub kaamilam ba noppi waaye seen nijaay jooju di Sëriñ Amsatu Jaxate nag dafa téye woon kaamilub Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ngir bëgg nag bu ñaar ñi bindeeb kaamil ba noppi mu foom ñetti kaamil yi jébbal ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim laataa ñaar ñi di bindub kaamil muy Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke ak kii di Sëriñ Suhaybu Mbàkke Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim génn lii di àdduna lool moo tax kaamilub Cheikh Abdul Ahad Mbàkke Sëriñ Tuubaa jotu ci waaye ginnaaw bu fi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim bàyyikoo nag la Sëriñ Amsatu Jaxate mi nekkoon seen nijaay fop ñetti kaamil yooyu jébbal seen mag de Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke kon kaamilub alxuraanub Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke lañ ko jébbal ci Tundoodi keroog bi Sëriñ Amsatu Jaxate ñëwee ci Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci Tundoodi dane ko kaamilub Cheikh Abdul Ahad Mbàkke mi ngi nii bu Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke mi ngi nii ak kii di Sëriñ Suhaybu Mbàkke seen waajur Xaadim Rasuul nag lii la ma santoon ci ñoom gisatuma seen waajur yi nag yow mii yaa fi seen waajur kon kat ñoom ñett ñii seen ñetti kaamil yaa ngi nii kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jëlaat na kii di Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke wàccu ko ci daaray Tundoodi jooju ci ku ñuy wax Sëriñ Ahmadu Muxtaar Jeng bu Guyaar mu wéyal am njàngam moom Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke ci jëmm jooju Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke def na ab diir ci dëkk boobu di Tundoodi ci loxoy Sëriñ Ahmadu Muxtaar Jeng bu Guyaar ginnaaw bi nag la ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jëlewaat ci loxoy Sëriñ Ahmadu Muxtaar Jeng bu Guyaar jox ko Sëriñ Habibu Mbàkke imam ngir mu wéel am njàngam ci wàllu lii di xam-xam ginnaaw Sëriñ Habibu Mbàkke imam ci Touba yóbbuwaat nañ ko njaareem nag ci Sëriñ Muhammadu Dem bu njaareem gën a wéyal nag lii di am njàngam ginnaaw Sëriñ Muhammadu Dem bu njaareem itam Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke dem na ci ku ñuy wax Sëriñ Moor Saasum Jaxate Sëriñ Moor Saasum Jaxate mii nag moo nekkoon caatum Baay Xaalima Jaxate Kala kon ci kii la Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke mujjee jànge mu del si war Tundoodi nag ci loxoy magam Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke moo ko jël fas yéene koo tarbiya ndax la waajuram wa Xaadim Rasuul kat defoon ci moom moomu mu fas yéene koo def ci ay rakkam Cheikh Mamadou Moustapha jaarale ko fu ko waajuram wa jaarale woon muy tàmbalee sanc nag lii di ay dëkk ci atum 1934 la ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jox ndigal mu dem sanc dëkk bu ñuy wax Lumbel Sayel ci atum 1934 boobu ba nëgën itam la sanc dëkk bu ñuy wax Gott Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke sanc na dëkk bu ñuy wax Gel sanc na dëkk bu ñuy wax Ndokka sanc na dëkk bu ñuy wax Ngéej
Ngirjaan sanc na fu ñuy wax Geloor moom Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké sanc na fu ñuy wax Njenne sanc na ay daara itam ci dëkk bu ñuy wax Ngaabu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké sanc na fu ñuy wax Ñaaru sanc na itam fu ñuy wax Daaru Salaam ba tey ci sancub Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké sanc na fu ñuy wax Njàpp Ndal ak Xabbaan sanc na fu ñuy wax Lagan sanc na itam fu ñuy wax ay daara ci dëkk bu ñuy wax Njurul Xelkom itam moo ko gor ci fukki daara ak juróom ci atum 1990 jàpp 1991 ci atum 1992 itam lañ sanc quartier bi di Jannatul Maxwa fa la hôpital bi gën a rëy ci Touba sax nekk lu ëpp itam ci ak njabootam itam ci gox boobu lañ dëkkee di Jannatul Maxwa sanc na itam beneen quartier ci Touba itam muy Touba Njaareem moom lañ doon wooyee Borom Mbuur moom Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ak yeneen i dëkk yu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké gor ay daara ndax ku lim li Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké def daa juum ci dëkk yooyu mu sancoon ci nekkeenug Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké lépp lu fa masa ñor nag kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké la koy jébbal ndax Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké kat xam na ne soxlawul dara te bis dana ñëw lépp lu mu soxla ñu saafaraal ko ndax kat ci loolu la ko magam ji Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké tàggat mu nekk nag ku Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké préparé ak mbooleem nag magam yi nga xam ne nii ñoom la nekkoon ci seenu xilaafa mu sax nag di liggéeyal Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké jàppe ko comme Xaadim Rasul ba ci atum 1945 magam ja Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké génn lii di àdduna Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké foobaat léppam jébbal ñaareelu xalifa waajuram di Cheikh Mamadou Fadal Mbacké def ko sax nu raw ni mu defoon Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké ndax xam na ne kat bis dana ñëw ñëpp yaakaar ko mu sax ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacké di ko liggéeyal jàppe ko itam comme Xaadim Rasul ba ni fi Cheikh Mamadou Fadal Mbacké bàyyi ko ci atum 1968 mu jël léppam nag jox magam ji nga xam ne nii ñoo bokk benn maam muy Njaxate te itam lu ëpp ci ak ndaw itam ñoo ko defandoo muy jàng alxuraan te ñoom ñetti itam la seen nijaay ja fabandoo seen ñetti kaamil yi tandoo seen mag ji Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké te bari na faneen ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha itam fuñ jaar àndandoo fa itam ci wàllum njàng waaye bi Cheikh Abdou Lahad Mbacké toogee lii di xalifa général des mourides itam mu koy xoole nam doon xoole Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké Cheikh Falloulou Mbacké ba ci moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké def ko ne waajur boole kooku itam def ko mag di ko liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké soxlawul dara nammul dara ndax xam ne ne kat bis dana ñëw lépp lu mu soxla murid yi saafaraal ko ci loolu nag la sax ci ay ron magam ba ne fi Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bàyyi ko mu topp nag magam ja Cheikh Abdou Khadir Mbacké yàgguñu dara kii di Cheikh Abdou Khadir Mbacké génn àdduna Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mi ngi toog xalifa général des mourides bisub dibéer fukki fan ak juróom ñaar ci weer wi di weeru korité ci atum 1410 ci gàddaay gi dibéer fukki fan ak juróom ñaar ci weer wi di weeru korité ci atum 1410 ci gàddaay gi dëppoog muy dimanche fukki fan ak ñett ci mois de mai ci atum 1990 dimanche fukki fan ak ñett ci mois de mai ci atum 1990 mu wuutu magam ja Cheikh Abdou Khadir Mbacké murid yépp nag di ko xoole Xaadim Rasul mu tàmbalee liggéey nag moom Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ngir nag lu jariñ murid yépp mu jaar nag fa ay magam jaaroon fa séenee taxawu nag lii di dëkk bu sell bi di Touba ci wàllu liggéey mu dolli nag lii di quartier Touba yi ba mu gën a bari ngir taalibey waajuramam yi mën a am lii di kër dëkk bu sell bi di Touba Serigne Touba Cheikhul Khadim ak daaru la fi bàyyi woon ci misaal benn kër rek la fi bàyyi woon am na sax ay ñenn ñu fi dëkkoon waaye daanaka rek mënoon nañ ko jàppe génn kër muy kër Serigne Touba Cheikhul Khadim gi kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké bi mu fi nekkee dëkk bi kenn nattu ko daanaka Daarul Xuddoos rek moo ëppoon lu muy dox ci ak nekkinam ndax sax booba mënoon nañuy wooyee Daaru Xuddoos lii di Touba bi Cheikh Mamadou Fadal ñëwee nag la naq lii di dëkk bi di Touba tàmbalee joxe nag lii di kër yi ku bëgg a dëkk ñëw dëkk ci atum 1958 ba atum 1968 Cheikh Mamadou Fadal Mbacké 20 000 parcelles la fi natt bi ko Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké wutoo ci jal bi moom ci wéel na natt yi ngir muritu Serigne Touba Cheikhul Khadim mën a am lii di kër moom 80 000 parcelles la nattoon ci atum 1968 ba atum 1989 bi Cheikh Abdou Khadir Mbacké toogee ci jal bi yàggu fi dara ndax fukki weer ak benn yu teg ñaari fan rek la toog ci xilaafa gi laata muy tàmbali ab liggéeyam suñu borom jël na ko Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké bi mu ñëwee toog jal bi moom tam fa ay magam jaaroon rek jaar na fa fas yéene yokku nag dëkk bu sell bii di Touba ba muriti waajuram yi mën a am fuñ dëkk mu dolli nag 101 000 parcelles ci atum 1990 ba 2007 101 000 parcelles la Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké natt ngir séddale ko muritu Serigne Touba Cheikhul Khadim yi mu taxawu gone yi am ci ñoom yërmande ba tax na gone yépp nag suñ borom xiir leen ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mu liggéeyloo leen nag ci wàllu daayira lu jiitu nag Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké di toog xalifa général des mourides daayira
am na waaye nii daayira yi bare ba xiir ko ci ndaw ñi ba ndaw bu ne taxawal lii di daayira Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke moo tax ndax bëgg gum bëggoon gone yi ak yërëm gum yërëmoon gone yi ba tax na suñ boroom xiir gone yi ci kawam mu gën a ñoŋal nag dëkk bu sell bi di Touba ci titre foncier boo xam ne ni magam ja Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke bàyyi woon na ko fi ba Touba gën a dolleeku ci wàllu kaaraange lii di kaaraange itam dolli waat na ko ndax bi fi Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacke di nekk poste gendarmerie bi rek la fi bàyyi woon waaye Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke moo fi indi nag lii di poste police bu jannatu bi ak yeneeni poste yu nekkoon ci dëkk bu sell bi di Touba lu mel ni garage yu Daaru ak faneen ci Touba ba tey ci wàllu kaaraange Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke taxawal nag génn kuréel gu tudd Safinatul Aman ci njiitul jarbaatam boobu di Sëriñ Mouhamadou Lo moom soxna Mbeen Ngaabu ngir ñuy sàmm nag lii di wor may Touba ndax lu ko jiitu kat kii di magam ja Cheikh Abdou Lahad Mbacke tere woon na ci dëkk bu sell bi lépp luy mbumbaay ak umbaay ak rumbaay loola itam Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke bi mu toogee wéyal na ko ngir di wax ne itam war ma la joo xam ne ni war nañ koo jox ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim loola itam taxoon na mu taxawal daayira bii di Safinatul Aman ci nekkinam ngir muy sàmm kaaraange lenn ci ñaawtee fii murid yi defante ci seen biir ci Touba wàllu wér-gu-yaram itam mu dolli ko sol ci aw dàllam ba fas yéenee dolli bërëb yi ñuy fajoo ci dëkk bu sell bii di Touba xam ngeen ne bi fi Cheikh Mamadou Fadal di nekk benn poste de santé rek moo fi nekkoon muy bi nekk ci Touba 28 ginnaaw poste de santé boobu bi Cheikh Abdou Lahad Mbacke toogee xalifa général des Mourides lañu tabax hôpital Ndamatou ginnaaw Cheikh Abdou Lahad Mbacke nag hôpital Ndamatou boobu ak poste de santé Touba 28 bi rek ñoom ñoo fi nekkoon xanaa ak ay poste de santé privé bi mu toogee xalifa général des Mourides nag ci ndimbalul daayira bi ñu tudde Matlabul Fawzeyni lañ tabax nag hôpital bi gën a rëy ci Touba muy Matlabul Fawzeyni mu nekk itam ci quartier bi nga xam ne ni moom moo ko gor muy Jannatul Mahwa ci quartier bii di Njaxaay itam Touba nekk itam ci Daaru Xuddoos tabax na fa itam beneen hôpital muy hôpital biñ duppee doomam ja Sëriñ Mbacke Madina ak yeneeni poste de santé yum tabax ci dëkk bii moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke ci wàllu ndox itam mu xam ne waajuróom wu tedd wa Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ci xasida googu mu bindoon ngir di ci aar Touba muy Matlabul Fawzeyni doon na ca ñaan itam lii di ndox Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke dolli lii di forage yi wut na génn kuréel guy sàmm ndox mi mu tudde ko Aynu Rahmati ci ak nekkinam ginnaaw bi lañ soppi tur wi tudde ko Maawu Rahmati mu fop sëtam bii nga xam ne ni doomam moo ko meññi muy Sëriñ Alioune Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke di Sëriñ Cheikh Alioune jébbal ko wàllu njënd ak njaay muy yaxantu marché yi itam mu dolli ko ba tabax nag marché bi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest muy marché bi nekk ci Jannatul Mahwa mu xam ne itam Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim daana wax ne lépp lu waay di def itam na nga ko def ci jumaam ji ak lii di màggalam gi mu dooleel màggalu Touba ba ñëpp sawar cee ñëw mbooleem tariixa yi nga xam ne ni itam dañoo bokk ak ñoom l'islam bi te nekk ci réew mi ak bitim réew saa bu màggal jotee itam ñu màggal si mu wut nag daayira bu leen di sàmm way màggal si yooyu mu tudde ko Rawdu Rawaayin jumaa ji mu yokk ko ci atum 1994 fob nag société bu tudd CDE jox ko lii di liggéeyu jumaa ji ngir ñu xolliwaat jumaa ji defaat ci yeen karo yoo xam ne ni lu jamono ji tàng karo yi boo ci tegee sa tànk day mel ne glace muy liñ tudde woon marbre yi doomam ji di Sëriñ Moustapha Saliou Mbacke moo jiite woon lii di liggéey bi waaye nag demoon nañ ba mujj gi ak réeroo am ci diggante Sëriñ Moustapha Saliou ak société boobu di CDE ci yoon lañ mujj Sëriñ Moustapha Saliou lim doon topp société bi mooy jort na ne daal marbre yim ko jox bokkut ak nag yañ commandé woon muy original bi deuxième façon bi la fi indi loolu itam sukkandiku nañ ci ba lii di wàllu inauguration jumaa ji ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke mujjul am kon jumaa ji ci diirub li ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke doon yokku ci wàllu marbre yi mujj ñu inauguré jumaa ji ndax coow loolu ginnaaw marbre yooyu Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke laaloon na itam lii di Cheikh Ibrahima Fall bi muy sooroor bu mag bi guddaayu sooroor bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke yokku ko fi lampe Fall bi nekk muy fi ñi defoon lampe bu bleu bi loolu itam la yokkoon lu tolloo ñeenti mètre jàpp ñetti mètre ngir lampe bi gën a siggi sooroor bii di Cheikh Ibrahima Fall muy sooroor bu mag bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke kon yokku ko waaye fi lampe bi nekk rek la yokk ñeenti mètre guddaayu sooroor bi nag Cheikh Mamadou Fadal Mbacke mi ngi ko bàyyi woon ci 86 mètres virgule 82 centimètres kon ba nëga ni 86 mètres boobu virgule 82 centimètres bi moo fi nekk ba nëga ni war may dëkk bi itam ba tey ci kuréel googu Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke defoon ci jumaa ji taxawaloon na fa benn daayira nag buy sàmm war may jumaa ji ñu tuddee ko daayira Muqaddimatul Xidma ginnaaw yokkub jumaa yi 1994 boobu te mujjul am lii di immigration ndax coow lu ci amoon Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke itam ci 2005 tàmbali waat na beneen yokkub jumaa ji muy fas yéenee karo nag lii di jumaa ji ak
yokkaat nag lii di jullikaay bi miirewaat lii di jumaa ji xam ngeen ne jumaa ji bu njëkk amul woon lii di miir bu ko wër fu waaye neex ngay jaar dugg ci jumaa ji waaye bi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké di yokkaat jumaa ji nag ci 2005 lañ ko miirewaale kon ci yokk boobu société bu tudd Bawal construction lañ ko joxoon Serigne Cheikhouna Mbacké moom soxna Maam Faati Mbacké moom soxna Maymunatu Mbacké Lelatul Xadar ak kii di Serigne Moustapha Mbacké Fallilu lañ ko joxoon waaye laataa liggéey bi egg Serigne Cheikhouna Mbacké génn na àdduna Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké génn na àdduna ba tey itam yokk boobu itam mujjul am inauguration liggéey boobu doomam ji di Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké bi mu toogee xalifa la ko eggale borom yërmande ja Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké nekk na ku kii maani ci biir murid yi lu waay wax mu ne bëggul benn murid mere ko lu waay jëfitim mu toog seetaan suñ ko waxee rek mu ne lu dul lislaam awuma ci yàq awuma ci defar ba tax na lu bare bare xew na ci yoon wi waaye ba tey kenn déggul kàddu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké dem nañ ba ci wàllu politique ñu fab turam def ko ci liste bii di bu PDS ngir di wax ne moom mooy xëccoo dëkk bu sell bii di Touba waaye ba nëga ni rek kàddoom jugul ndax jort na ne su waxee am ñu ko mere bañ gu ko mere googu taxoon na lii di daayira Matlabul Fawzayni ginnaaw buñ fa amee seen coow lu metti loolu bañ duma fi ay nit ngir daayira bi gaañ fi ay nit lu ne itam Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké na tekk heure bu ñu waxee rek mu ne su ngeen waxtaanee ba juboo rek lu ngeen wéyal maa nga ca dem nañ ba sous préfet bi fi newoon di Bafodou Kalo demoon na sax ba tëj kër Serigne Touba gi nekk ci Daaru Marnaan ngir di wax ne wàllu kaaraange lay sàmm waaye bu fii rek Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké yëkkatiwu ci kàddoom ndax fam nekkoon rek la nekk lu dul lislaam amu ci yàq amu ci defar te lu ko jiitu na Serigne Touba Cheikhul Khadim dajale woon na mag ñi ci njaareem ngir di leen wax ne nañ ko moytu ci taalibeem yi taalibe yi itam nañ ko moytu ci mbokki boppam yi ndax amul lu dul ñoom ñaar ñooñu kon nag na kenn ku ne moytu sa morom ca ca des loolu itam Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké déggewu ko woon nopp yi tax ba tax na daana ko jëfe lu murid yi jotee itam mu ne waxtaan leen ba juboo rek ndax su nee diw bàyyil diw kat loola sax mën naa nekk waaye bu ëllëgee nag suñu laajee kooko dana ne Serigne bi moo ma tax a bàyyi te loolu itam est-ce que arrangé na ko baax ki Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké jaajëf borom yërmande ji ba tey yërmande jooju Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké amoon daayira bi ñu tudde Hizbut Tarqiyyah ci atum 1998 amoon nañ fi coow ak lenn ci sëti ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim coow loolu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké yëkkati woon na ci kàddoom jaarale ko ci taalibeem bii di Serigne Saliou Touré ngir mu wax ne daayira boobu jëf jooju mu jëf moom àndu ci te daayira bi bett na ko lool ci déclaration boobu sax demoon nañ ba tas ci daayira bii di Hizbut Tarqiyyah ci coow loolu ñu amoon na kii di Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Saliou Mbacké ay weer lañ ci teg daayira ba mujj nañ jéggulu ku baax ki Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mujj na leen jéggal ndax xam ne ne que lépp njaboot gi la te moom mooy yaakaaru njaboot gi jamono ji ndax moom la ñuy xoole Xaadim Rasuul kon ba tey yërmande Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mën nañ koo xam ci loolu mu yërmande googu mu amoon ci murid yi daana ko jëfe ci kaw murid yi ba tax na bu ëllëgee ku Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké yayool yay la ndax liggéey loo na murid yi ci côté bu ne mu gor nag lii di Xelkom ci atum 1991 bépp murid bu doon wax ne bu ma fi fekkoon Serigne Touba Cheikhul Khadim bu ma liggéey loo ma liggéey mu liggéey loo la ngir bëgg rek murid yi jariñu ci atum 1991 boobu Xelkom ji njëkk a woote ginnaaw bu murid yi demee ba dikk sant na leen gërëm leen lool di leen wax ne pastif biñ am ci tool yi de moom jaaxal na ko lool waaye nag na murid yi góorgóorlu ndax kat xam na ne moom moo leen doon liggéeyloo waaye nawet bi sax jot na nañ jéem a dem nag ci seen tool yi bopp yi bay ko ndax kat loolu rek moom mooy ndigal li sant na leen nag ba fu sant yem ñu teewlu kàddu yi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké yëkkati woon ci atum 1991 bi njëkkee yebal murid yi Xelkom ngir ñu dem gori la nga xam ne ni moom mooy tool ya. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi bëgg ci lépp di leen siyaare leen dal ak tey bari ak maa ngi bëgg siyaare bi ngir yëpp leen sant yàlla ba ne xanaa ba ne tey ak démb leen sant na ci liggéey bi ñu leen doon liggéey ci àll ba ci Xelkom weer ko gor war ko setal weer bi ñu ko weer ko wàññi ñu liggéey ñu dafa ëpp liggéey mel na at liggéey ëpp na mel na at bay ko ëpp na mel na at ñu ci def nag leen doy naa doon ñu jàng métt gën a gën lépp def na ñu ci def nag te na fexe ba setal liggéey mooy sa liggéey bu soobee yàlla def na ñu dem ci suñu tool yi bopp yi nag dañu ko rëpp wuti rek sama tool bi si moom dara na bu ñu ko gànkoor ñoom ñëpp ñoom jot dem ci suñu tool yi bopp yi ñu ko fekkee ñu ko daa dem ñu ci def ñu sant bu baax a baax sant ko wax ñu am na fu mu doy waaye amul fu mu xam ne
ji ni mu waaye parce que ñu ci ànd ak yii coobare woo bi maanaam ku ne la nga def wàcc na ay wérax ñu wàcc loolu matal li ñu jiyee ñu parce que booba sol na ko ñu payam kenn amul tam waaye yàlla mi tax ñu di ko def nag ñaan ci barke sëñ Tuubaa mu fay leen kaw seen njort ñu fay seen bëgg àddina ko defal ci ñu gën a man ñu ko ñu dellu ci seen mbayu bopp yi ñu sant bu baax a baax. kon kàddu yooyu la Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké yëkkati woon ci atum 1991 mooy bi mu njëkkee soññee lii di Xelkom ca la mottali kàddu yi nag ma ngay sant bu baax a baax lii di nguurug Sénégal nee na suusoos kat bu ci jotee ñoom ñoo tax mu jot ci kon nag mi ngi leen di sant ci cofeel geeg bëgg googu nguurug Sénégal am yéene jox ko suuf si ci at mi ko jiitu di atum 1990 ci la Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké toog xalifa ci ñeenti weer yu jiitu ak xilaafaam ci juróomeelu weer ba nag ci la njëkk a organiser màggalu Touba muy 18 safar mu tombé woon na fukki fan ci mois de septembre nekkoon ak altine ci atum 1990 ca cérémonie officielle màggal googu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ginnaaw bu mu saafonteeg murid yi ñaanal leen ma ngi leen di delloo ci suñ borom di leen xamal ne suñ borom tabaaraka wa taala képp ku ko fàtte ku ne yërmande gi mu am ci jaamam moom moo tax te suñ borom tabaaraka wa taala képp ku mu fàttali du too tan lu dul moom mi ngi ñaan suñ borom nag yërmande ak njéggalam di ko ñaan na xéewal yi mu am mu sotti ko ci askan wi ma ngi koy ñaan itam ak jaamu yàlla gu ñu nangu ay xéewal itam na ko sotti ci askan wi mbooleem jullit yi lépp nag ma ngi ko ñaan ci darajey xasida googu muy waaj a jàng muy rabbi bi maa yasron kon ñu teewlu kàddu yi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké njëkk a yëkkati ci màggalu Touba di cérémonie officielle di màggal gi mu njëkk a organisé ci xilaafaam وصدري اليوم نورا سادئا منها محمد صلوات الله في أبد علي في اسمه كل به كلها أده إلى الذي أمت موائبه لجملة الخلق ما يختار من برها ناجيته جل عواما وكرمني تكريم هاد وكل من لخ برها رحمن هب لي جميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرها كن أمة المصطفى عن كل مفسدة وترأم الخلق يا من جدهم بدها يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا عالي غدها ما أوت ما أخذناها قلب من ضرر بجاه عبد اليمن لله قد نجها بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما حمدا لمنشر لنا وداه ومنشر الشفاء